abonné leen abonné leen abonné leen abonné leen birajuman barazani birajuman abonné leen yubarizul muntaximan barizaman abonné leen aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yasir lahum bi lazi tansara fa kullu ma yasartahu tayasara waqdi hawaïj alladina daamoo fi xidmatin wahab lahu maaraamu barke borom Tuubaa noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax te di leen jox seen wàccuwaay wi nga xamante ni moom leen yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi jox yàlla dogal ñu togg ak suñuy kilifa yu baax sëriñ Sidi Jenn xidmatul xadim ak sëriñ Seex Jenn borom ndaay di leen présenté jataay bi ku gis jataay bi xam li ko waral danga xam ne fi mu ne àdduna bari na yëngu-yëngu waaye yëngu-yëngu boo gis rek ci kàttanu yàlla ak yonent bi ak mbaaxam ci dal ci lay mujj yëngu-yëngu bi am nag yàlla dogal mu doon ay nattu yoo xam ne suñu borom wàcce na ko ci kilifa gu màgg gu tedd ñu koy wax sëriñ Modou Lo Ngabou ñun ñii nga xam ne des ñu yor waxukaay gi ñoo ngi tudd sëriñ Alaaji Seck di jànkatub xasida dëkk Touba Daaru Minam amay kàddu yoo xam ne des nii jël nañ ko indi ko ci kàddu sëriñ bi te it méngoowut ak ay jëfam méngoowut ak ay mbiram ba tax nu war a mën a taxaw li lislaam laaj ak yonent bi ak sëriñ Touba mi nga xam ne moom lay liggéeyal ñu dox ca wax ca ngir muy kàddu yu rafet di yu baax waaye kàddu yu rafet yu baax yooyu fu mu am kàddu yu ñaaw yu bon am na ca wetam ay nit nag jël kàddu yu ñaaw yoo xam ne danoo jël turu sëriñ bi tudd ko ca ñun ñi nga xamante nii ñun lu baax a ñu ñor nag muy kàddu yu rafet ñun ñu jël suñuy kàddu jaaree ca la nga xamante nii mooy la ñee def muy loo xamante nii du lu kenn bëgg moom mooy lu bon ñun ñu jaaree fa wax sunu lu baax loo xamante nii fu nu ko waxit dana ne déglu bu baax a baax xam ne li ñuy wax lu wér la tuuma munta ñàkk ñu tuumaal sëriñ bi loo xamante nii sëriñ bi doy na waar te loolu loo xamante nii lu gënulut yàlla gënulut yonent bi damaa jàpp ne warut a génne ci làmmiñu nit ngir ñu koy waxal sëñ Mamadou Lo moom lenn ko ñor muy liggéeyal sëriñ Touba jaare ko ci xasida ak alxuraan koo xamante nii wax naa ko léegi musta génn fa mu nekk muy Ngabou kooku waruñoo mën a jël jenn tuuma di ko tegal nit xam nañ ci buy génn di dox fu ne mu dem fa comme sama classe gi nga xamante ni dañoo xaw a sob léegi-léegi ñu génn dem foo xamante ni daanaka mën nañoo dem ba ñëw te kenn du leen dégg waaye ka leen gis bu gisee ci menn mbir ca moom donte néewu ca sax nan ca xool la gën a rafet ñu waxal ko ndax sutura dafa bokk ci ñaari yi yow nga doon nit ku baax bokk fu baax donte nit dafa def lu ñaaw sax sànq ko sutura ngi dem Sëriñ Tuubaa waaye moo gën ngay génn di vilipender loo xamante ni teguwut ci yoon te yow mi ko wax xam nga ne li nga wax du dëgg loolu nag lañ bëgg a leeral tey jii nii ba tax ñu jël ci engagement bu mat sëkk ngir xamal ne àdduna bi yëpp Sëriñ Modou Lo mbooleem lu ñu koy waxal ci lu bon néewut ca loola ci lu baax la nekk ba tax ñu toog ak suñu kilifa yi ñu diglu leen ci ay kàddu ak i leeral ñoom doomi daara lañ doomi kilifa lañ wëlbatiku tamit lu baax ñor leen ñu nekk ca loola kon bu ko defee ñu déglu bu baax sëñ Sidi Jenn moo roosal ay kàddoom su ko defee buñ paree jàll ci ñeneen ñi nga xamante ni ñoo bëgg lu baax comme ñun lii ñuy dox rek auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala seydina muhammadin wa sallim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di am mbégte bu baax a baax ci jotaay bii nii muy jotaay boo xamante ni si jotaay la bu sedd xol lool di nuyu ñi ma feggool sëriñ Seex Jenn ak sëriñ Alxaaji Seck ak mboolem ñi nekk ci jotaay bi ñëpp xam naa ni suñuy kàddu du ciy bari ëpp tënk lay doon rek dégg ngeen ni ko sëriñ Alaaji waxe leer na naññi ñun nag liñ ci wax du bari ndax sëriñ Modou day suñ mbokkum pas-pas di suñ mbokkum daara di taalibeeb sëriñ Touba koo xam ne day yëngu ci lu baax ñun nag duñ ay jaahil yër nañ bindum sëriñ bi te fas yéene nan ci la ñuy tënku
mu jàngal ñu ca nax ju ni wal aqu xaqaa wal xalilu sidqaa andaru min kulli xalilin xaqaa maanaam mbokk ak xarit nee na lu néew a néew la maanaam mbokk dëgg ak xarit dëgg lu néew a néew la ci jamono ji ndax boo xoolee Facebook WhatsApp TikTok nit ñaa ngi koy jàllale yoo xamante ni si jaaduwut te neen ay taalibe Serigne Touba lañ te Serigne Touba moo ñu jàngal man waxi Serigne Touba laa leen di wax moo ni na ngeen wattandiku di xawi sutura nit la wax waxul jullit wala yéefar nit la wax ndax képp ko xotti sutura as nit maanaam yàlla dana xotti sa sutura fii ci àddina waaye Serigne Touba moo ñu wax ni waskur mahasina ma fihim ida dhukiru wala tahib ahadan minhum bi ma fiik waaw saa yoo xamante ni tudd na nit ci sa kanam boo cay wax na nga ci wax lu rafet waaye boo ciy wax dara loo xam ne da ko ayibal kon ana yéen ñi nga xam ne da ngeen wax ne ay taalibe Serigne Touba ngeen nekk ci internet bi maanaam di jël lu ñaaw di ko teg ci kaw Serigne Modou Lo yéen na ngeen dafa waxi Serigne Touba jooju te amul kenn ku mat nag yàlla rek a mat ndax dafa am benn waykat bi wax ni isa tasafixta umuura naasi lam tul fimra an haasal kamala faktafa nit koo xamante ni si maanaam wuñu nga ay mbiram di ko jeex doo gis si moom ak mat faaw nga gis lu gisuwut yàlla rek mooy ki nga xam ne moo mat ku nan dangaa kamaalul insaan dong lan lay woowee ngir ko defal waaye kamaal dëgg ki ko def mooy borom bi tabaaraka wa taala waaye kam min aqin masquutatin axlaaquhu asfaytuhul wudda li xulqin murtada nit bu fekkee daa bari ay jikko yoo xamante ni si man dafa safaanu nekkul jikko yu ñu gërëm xanaa boog am na jenn jikko joo xamante ni si ji rafet la joo xam ne da nga mën a jàpp ngir fàtte la sa des ana Sëñ Moodu lim tabax ci ay daara ana Sëñ Moodu lan lay def ci ay bibliothèque xasida ana Sëñ Moodu lan tabax ci ay jàkkaaki juma ay fukki at ak nangam mi nekk ci lu baax kenn faaliwu ko ba benn bis ñëw rek ay sayaatin ñëw ba koo yàq ci maari foro loolu mënul nekk maamam dafa liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan la doon dox ndax Serigne Ibrahima Lo mi ko jur bindal na Serigne Touba fanweeri kaamil ak ñett loolu kenn du ko dindi fanweeri kaamil ak ñett bindal na ko Serigne Touba tamit moo wax ni képp ku dégg ak noddam ci biiru julli sa yaram araamal na sawara mi ngi ci almeeru Touba yi ñi denc moo jur Serigne Dame Lo mi ko jur kon loolu kii du gan ci yoon wi kër maamam doomu maam Cerno Ibrahima Faty nga fa woon soxna asu Cerno doomu Serigne Touba nga fa muy soxna Mbène Gabou doomu Sëñ ma Baba Gueye nga fa woon kon yooyu dañoo war a xam ne kii du gan ci yoon yi nit ñi nag ab safaan dong nañuy wër ku baax ñuru leen Sëñ Modou di génn Ngaabu gisee leen ko mu nekk ci hôtel gisee leen ko mu dem bitim réew gisee leen ko fenn Ngaabu la nekk di jàng ak a jàngale kon mbokk yi nañ dellu siwaat xel yi ak xol yi tey wax ci nit ñi lu rafet dafa mel ni dégguñu alxuraan dafa mel ni dégguñu waxi Serigne Touba wa quulu linnaasi xusna la alxuraan wax bu leen di wax ci nit na ngeen wax ci moom wax ji rafet ndax kat yaa ayyuhal lasiina amanu taqullaha wa quulu xawlan sadida yéen ñi gaa yi nga xamante ne gëm ngeen yàlla gëm ab yonenteem gis bis penc xam ne bis dana ñëw jaam ñëpp jàkkaarloo borom tabaaraka wa taala na ngeen di wax ju jub wax ju rafet ndax loolu nag yuslih lakum ahmaalakum wa yaxfir lakum sunubukum day yéewanal seen i jëf waaye tax ñu jéggal leen seen i bàkkaar waaye yor sab téléphone rek ni taalibe Serigne Touba nga di wax ju ñaaw te ñi koy wax ñëpp suñu mud leen a raw kon caaxaan baaxut nan bàyyi jaxase gi ak di jël ay nit yàlla naan moo wax ci ñoom loolu te loolu dara amu ci mbokk yi nan wattandiku yooyu kat ñun jàng na jun ay jaahil jàng nañ xissa góor yàlla googu ñuy wax Jureej xissatu Jureej ji jàng nañ ko bu baax a baax ci nitu yàlla kooku nga xam ne loolu noonu fexe ci wàllu jigéen xam nañ ko bu baax loolu kenn duñu ko jàngal Abu Bakar al-Miski yi xam nañ ko bu baax a baax jàng nañ histoire am yonent yàlla Moussa jàng nañ histoire bañ ko bëggee tuumaal ci ak njaalo waaye jàng nañ histoire Yusuf te ñooñu yàlla leen dimbali rek wala xadd hamma bihi wa hamma biha waaye lawlaa an raa burhaana rabbihi kasaalika li nasrifa anhu suu'al fahshaa innahu min ibaadinaa al-mukhlasiin nekk gi nekk yonent bi yàlla rek nekk am maxsum moo ko musal waaye naka ndaw sa yittewoo noonu la ko yittewoo woon waaye yàlla ko musal képp alxuraan na ko wa hamma bihi googu moom mooy yonent yàlla Yusuf kon loolu mat a bàyyi xel la mbokki nañ dellu si waat xel yi rafetal yéene yi bàyyi tooñ gi ndax Cerno Ibra Faty de
wax na ni Serigne Touba de yaroon na leen yar goo xamante ne si ñu àgg ak Serigne bi foo xamante ne si waxuma la tooñ waaye ñi mu wuñoo fayu sax ak tooñ maanaam buñ leen tooñee du ñemee fayu ndax ku ñi mu wut a fayu ak tooñ da nga tooñ yow yor sa téléphone jënd sa connexion bu doy làqatu sa ruq lu la neex nga wax ko te li ngay wax dara wóorul la ci waaw gis nañ si ko toog di wax lu ko neex di wax ju ñaaw te ni maanaam ab jàngalekat la kon kooku war naa xoolaat boppam bu baax a baax a baax a baax ñun daal li suñ taxawaay mooy suñu Moodu dañ koy défendre ci lan ci lu baax ñun lu baax lañ xam ci moom la ñuy wax ku gis la neen nag yaa ko gis nit ku nekk loo xool ci moom rek moom ngay gis ci moom. amatul lenn luñ ci war a dolli ndax it boo gisee nga xam ni ak mbokk feeñ na ci te it lépp benn la comme noonu nga ko waxee rek sëriñ bi moom ci lu baax lañ ko xam ba nii ci lay nekk ba nii ci lay fatoo loolu moom dañ leen ko seereel lu baax loolu nag du ci jug mukk ñi nga xam ne nag man li ma ciy dolli ci samay kàddu moom du gudd mooy ñi nga xam ni génnoon nañ di def conférence de presse boobu waaw soxloolu sax may jaar ci seeni tur parce que nawlantewuma ak ñoom waaw ndax nit ñooñu danoo nawlawul sëriñ bi ndax jàpp naay bu fekkoon nawloo nañ sëriñ bi tey dëgg-dëggi sëriñ Tuubaa moo nekk seen xol jàpp na ni warunoo génn di wax ju ñaaw jooju waaw ndax lan wax maanaam nekk na wax joo xam si nii képp ku gëm sëñ Tuubaa te nga dëggal te mu nekk sab xol loolu yi dana metti na la lool ba ci kanu yàlla ñëpp la naqari nag am na ñoo xam ni bëgg na wax waaye mënunoo génn di ko wax waaw ñi mën a wax nag danañ génn wax waaw ñi koy naqaru nag ña nga seen roq toog di ko naqarlu di ci ñaan te sëriñ bi ñoom lan bëggoon jàpp ni suñ ko defee du daara ja dana jeex ñëpp ñibbi sëriñ bi du am kenn ku ko wétali loolee amut barki démmoo Njaay lan fa dem maag sëñ Sidi mii fekk nañ fa sëñ bii waaw fekk nañ fa sëñ bii loolu yi kon seede la bu mat sëkk ak sëñ Mbay mee waaw ban fa demee fekk nañ fa mbooloo woo xam si nii yaa ngi dégg tey jii lañ ko gën a gëm kon ñoom lan bëggoon amut tey boo demee ci Facebook bi ak TikTok bi fépp ñuy défendre sëriñ bi bari na boo xoolee genn wàll gi ñoo ëpp waaw kon ñoo xam ni ñoom lan bëggoon amut bu fekkee ñun yónni la nag ñoo xam ne danoo bëgg a ñëw di yàqal sëriñ bi ñoo xam ne liggéey samp sëñ Tuubaa mu mënee su koo daaneel loolu pour muy leer ñu xam ko ay wax da koo daaneelul ay audio da koo daaneelul maanaam ay vidéo da koo daaneelul kii dafa nekk di liggéeyal yàlla loolu pour muy leer ñu xam ko di liggéeyal sëñ Tuubaa nekk ca ba mu juddoo ba léegi nekk ci di ko liggéeyal ba ko kenn xamugul mu nekk ci di ko liggéeyal ba bis tey jii mbooloo yépp wuyu si ko li tax mbooloo yi ñëw wuyu si ko nag mooy lan gis nan mi ngi doxin wu rafet muy doxin woo xam si ni bëgg sëriñ bi la di xeeñcu sëriñ bi di nuru sëriñ bi di bëgg doon léppi sëriñ bi yaa ngi dégg loolu yi moo nekkoon aw doxinam waaye nag ña nga xam ni génnoon na di def conférence presse boobu te ñu naan jibeet xawma jibeet lan ko wax xawma naan ay ñoo jébbalootunoog xeet yooyu ñooñu dañ leen xamal ni ñoom ña doon def conférence presse bi ñëpp ñoom ak sëñ bi boo xoolee seeni at léegi ñooñu ana ñoom seeni sëriñ léegi ñoom ak sëriñ bi ci ay at léegi ñoom xanaa kon ñoom amul woon ay sëriñ léegi ñooñi nag wëlbatiku ñoom dañ ci gàttal daal li ma mën a xayma mooy ci sama gis-gisu bopp mooy ñoo xam si ni fu mbooloo nekk rek ñu daw raaxaloo àndandoo am riira leen yóbbu sëriñ bi nag keroog bi fa demee jàll naa fa ay kàddu mooy nag lii dana am lum la xamalaat bu baax a baax te sëriñ bi nag bu fekkee ni sa kër googu dafa am ñu bari ñu fi nekk ñoo xam ni yàq leen tax a jug faw suñu borom teg la nattu bii maanaam ngir lan seppi ñoo ñii fa nekk waaw ndax it ña yàlla taxoon ña nga xam si ni suñ yàllaa taxoon ñuy def ña nga fa toog ña nga xam si nag yàlla taxul ñuy def ñoom ñëpp bàyyi na waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëriñ bi jenn sëñ Sidi kàddu yi rafet na macha allah sëñ Seex borom ndaay yi kàddu yi tamit rafet na boo gisee àdduna wax naa ko léegi lii baax ba fii may wax ak yow day baax ba ilaa yawmi diin du ma sa bon waaye lii bon it ba ilaa yawmi diin du ma sa baax ñun du ñuy journaliste du ñuy nit ñoo xamante ni dañuy tëb rek di wax lu ñu xamul li ñu tax a jóg mooy mbir dal na ci kaw kilifa
àdduna sépp di ko wax, ñii di wax lu rafet ñii di wax lu bon ak lu ñaaw, ci loolu lañ jug ngir défendre ko. man mii sëriñ bi du sama sëriñ, fu ma toog danaa ko wax. am na ab sëriñ sëñ Naar Asan Diop ibnu sëriñ Asan ibnu Cheikh Omar Diop fee ca Mbàkke Bawol mooy sama sëriñ, moom laa yaakaar. lii ma defit daa doon loo xam ne des nii damaa gis ne jëfinu lislaam la, jëfinu nit ku baax la, moo tax ma jëf ko. bari na sëriñ soo xamante nii ñi xam yoon jàpp nañ ma ci di ma ci wax kàddu yoo xamante ni kàddu yu rafet la yu baax, macha allah maa ngi leen ci remercier. waaye am na ci ñoo xamante ni ñi ngi may woowit ngir ne waruma ko def, ndax lan war naa ko def de, te it amaana ñoom sax la gënoon war ci ñoom ngir ñu def ko, waaye seetaan bi daa ëpp nag. te gis nga àdduna boo ci nekkee ne lu baax moo la ñor, yow nekkal ca lu baax la di ko suivre rek. man ba mu juddoo ba léegi samay waajur ci lañ ma xettal ci laa nekk, lu ma xam ne safaan bala du ma ca takk du ma ca laal. sëñ Modou Lo ñi koy yàq ka wax lu bon ñëpp da leen a gën rek. nit soo ko gënee mu xool côté bu ne mu jaar la fa ngir gën gën ko gën, munoo te fexe ba yow mu gën la, fu mu jaar yàqal la. te gis nga nag danaa leen xamal benn affaire, mboolem àdduna bi yëpp mooy li bëgg di peese moom la bañ di peese. loo ci teg ci balance rek mu daanul morom ja. bis boo gisit day lebal bis mbaa muy fay bis. bis bii nga xamante ni moom bis la boo xamante ni jamono joo xamante ni sax laay wax lu dul weesu ci àdduna amut. te sëñ Seex Jenn wax na ko léegi, barke sëñ Tuubaa xasida yi lii raxas bu ñu doon raxas boo xamante ni mbirum sëriñ bi lu ca bokkut woon la, te ay nit doo ko waraloon ko, ñooñu lañ doon avancé ñu dem sëriñ bi eggale ab liggéeyam. ku jàpp ne sëñ bi day daanu nax nga sa bopp, man maa ko wax. sëñ bi du koy daanu wallaay la sim. li nga xamante ni mooy liggéeyam sëñ Tuubaa bi nag fas yéene na ko continuer yeggale ko ci teegu bakkanam comme nam ko daan defee. ñun li jàll amuñ soxla, li nga xamante ni moom lañ dëgmal ngir jàppale ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji, ngir ay mbiram gën a taxaw gën a baax. te it noonu lay demee sax nag, ndax sëñ Tuubaa kenn du ànd ak moom deltu ginnaaw, loolu du am jamais de la vie, loolu du am. sëñ Modou Lo mi ngi leen di santaat bu baax mboolem kilifa yi nga xam ne bi lii amee junga mu doon seen bokkum daara, doon seen bokkum kilifa, ngeen taxawu ko ngir jëmmi sëriñ bi. moom du mën a génn ci làmmiñu boppam di ko wax, man Alaaji Sekk mi maa jël en charge waxal ko ngir àdduna sépp xam ne sant na leen gërëm na leen. mboolem ku ci doon wax lu baax amut sax fay, yàlla na la sëñ Tuubaa fay. mboolem ñi nga xam ne des nii nag safaanoo nañ ba nga xam ne des nii méngoowut ak li sëriñ bi teg ci kanamam gi ngir léegal ko sëñ Tuubaa, ñoo ko doon waxal ci genn fànn ga, jéggal na leen ngir jëmmi Seexul Xadiim. afawtu anil a'daa turan li wa ci man nafaaw li xayri sarmadan lastu adfaw. ginnaaw sëñ Tuubaa nag moo mën a jéggale asama ak ñun ay taalibe. kon noo ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa xaside yi yàlla na ko yàlla yeggaleel aw yoonam, yeggale ñu it suñu yoon ñun ñii ba liñ fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa lépp noo amee ko noonu. waaye dafa am jënd jëwriñ joo xam ne ca daara ja la nekk, lu ci baree bari ci projet sëriñ bi ngir mu dëgmal ko, donte xam nañ ci it, waaye loo xam-xam am ku la gën a xam. moom ginnaaw moo nekk ca daara ja te féetewoo ak mbirum sëriñ bi, dañ koy daal di jox kàddu yi moo may kàddu yum leeral bañ xam ne sëriñ bi li ñu wax ci moom lépp lu am la, dëgg la. ñun tëbun rek di wax lu ñu xamul. waaw képp ku yor sa lu baax waxal, ku yor sa lu bon it bu la neexee lu la neex defal, waaye ñun li ñu yitteel mooy lu baax ca lañ nekk. kon noo ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa xaside yi képp koo xam ne des ni yàlla dogal na nga am mbir mu baax ba di ko wax, yàlla na la ci yàlla gën a xiir ngir nga gën koo mën a wax. képp koo xam ne des ni yàlla dogal na saytaane man la it ba ngay wax leneen lu méngoowut ak lu baax, yàlla na la yàlla dimbale wàññi la ba sam xel mën a rafet ngir ngay wax lu baax. waaye sutura buñ koy fàtte, nan koy sàng nit ki ngir jëmmi sëñ Tuubaa. sëriñ bi bëggoon na ko lool, yàlla sax nu ko njëkk a bëgg nag ak yonent bi. waaye bu nuy nëbbu yu baax yi di génne yu bon yi amu ci njariñ, amu ci solo. sëñ Modou Lo lu mu mën a def ci àdduna te daa defut sax nag nattoo munta am rek, moo munta ñàkk rek ba tax li am. waaye giñ naa ko Seexul Xadiim xasida yi bu dëkkee woon def loo xam ne des ni lu safaanu la sax dana ci am gërëmal yàlla ndax liggéeyal ko sëñ Tuubaa. waxantuma laag nag ba nga xam ne ni ay tuuma lañ jël teg ko ci kawam. lu waay di wax nag boo nga jiitee ci xam-xam. wax naa ko léegi sikkin bu rëy taxul ñu di wax, lu nu wax xam nañ ko ndax gëstu nañ ko. waaw kon ñi ngi jéggalu kàddu yu baax. auzu billahi min asseytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. wajjaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida yassir lahum bihi allazi tahassara fa kullu ma yassartahu tayassara
mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di jéggalu bu baax a baax ci jotaay bi ci toog giñ toog ci seen kaw te ngeen di ay kilifa ñoo ngi siyaara Sëñ Siidi Jenn di siyaara Sëñ Seex Jenn Sëñ Alaaji Sekk ak mboolem kilifa yi fi nekk yépp rek di bëgg a jàll ay kàddu yoo xamante ne bii ñoo ngi koy waxee ci ndigalul Sëriñ Seexuna Lo mi nga xamante ne bi moo ñu fi yebal mu nekk kàddu yoo xamante ne bii kàddu yu seeral yoo xamante ne bi dañ koy seere ci Cheikh Mouhamadou Lo ñun ñi di wax it ni ko Sëñ Alaaji di waxee rek sëriñ bi nekkul suñu wasila waaye yàlla dogal na am njàngale alxuraan moo ñu boole woon ma dem ba nga xamante ne bii gis naa ci moom loo xamante ne bii wax dëgg yàlla am yéem na ma lool tax jàngale nga xamante ne bii moom fa andi woon ma jël ko léegi nekk ci biir daara ji boole lépp loo xamante ne gis naa ne lii kat dañ ko war a taxawal liggéeyal ko nit ku baax ma nekk ca waaye sëriñ bi nekkul sama wasila sëñ Ibrahima Sow ca Daaru Salaam Sow mooy sama wasila kon nag Cheikh Mouhamadou Lo ñun wax dëgg yàlla mën nañoo wax ci moom lu bëree bëri ndax ñetti at yi nga xamante yàlla dogal nañ nekk nañoo ak moom lu man ñetti at wa ilaa bu fekkee ñetti at yi matuti li koy manqué du bëri daara alxuraan ji man mii di wax ak yéen maa ko jiite waaye sëriñ bi jamono jii may wax ak yow taxawal na ñaari daara ba nekk ci jeneen daara joo xamante ne mooy ñetteel ba daaru saada la njëkk a sanc gone yi fa lañ njëkkoon a nekk bi yàlla dogalee ñu dox ab diir daara ja donga ya xaw a xat foofa mu sancaat daara ñuy wax daaru alimil xabiir jamono ji may wax ak yow daara ja la fa nekk ñetti téeméer donga yi yaakaar naa bu manqué tuuti la waaye ci biir loolu it waaw daara jooju biñ ko taxawalee léegi ci ñetti at lay toll waaye daara ji ci boppam gone yi nga xamante yàlla dogal na ñu nekk fa di jàng amul kenn koo xamante ni da nga fay te sëriñ bi moo leen di dundal te kenn fayu ko ab dërëm léegi waaw diir biñ ko santee mu toll ci ñetti at ñi fa mokkal alxuraan toll na ci fukki nit ak juróom waaw ci digg waaw ñenn ñi ay tuut tànk lañ daanaka boo xoolee seeni at sax demeewul noonu waaw nga xamante ni ñooñ tey jii mën nañ joo jariñ société bi lu bëree bëri ndax daanaka seeni at demeewul noonu ñu mokkal alxuraan ba fi mu toll nii ma waxee ak yow ñoo ngi beqi waaw ci biir loolu it sëriñ bi dafa wut benn jàngalekatu xam-xam boo xamante ne bii man mii maa ko andil mu nekkoon ca daaray sëriñ Siise jee ca Madiyaana sëriñ bi bu njëkk sax moom moo daan laxasul boppam di jàngale xam-xam waaye dafa dem ba nga xamante ne daanaka jot gi mayatu ko léegi nag jàngalekatu xam-xam boobu képp koo xamante ne yàlla dogal na nga mokkal moom moo lay jàngal léegi it biir ci jàngalekatu xam-xam boobu noonu sëriñ daara yi nga xamante yàlla dogal na ñu ñëw fa te seenam njàng demeewul noonu it moom moo leen di jàngalaaleel léegi diirum ñetti at yooyu daanaka ñetti at moom bëriwut lu toll fukki nit ak juróom mokkale fa kon xam nga ne daara ji am njàng am na fa te sëriñ bi it lii mu am jékki-jékkiwul ne da koo am sëriñ bi ku xamoon ak njëlbeenam xam ne ku sonnoon la waaw liñ ñaan sëriñ Tuubaa moom ku ko nekkal mu nekkal la ay at ci ginnaaw daanaka yàggut dara sëriñ bi da daan taxaw ngaabu jëm si Tuubaa gii di jënd ay téere waaye da ngay gis ne buy dox ku mu romb ne ko yóbbaale ma da nga koy sànni loxo nga xamante ne bii daanaka nit ñi bu njëkk bàyyi wuñ ko woon xel waaye da ngay gis ne nag sëriñ bi moom ku ko nekkal rek mu nekkal la bi yàlla defee loolu daanaka mu dox ab diir mbooloo mi tàmbalee ñëw sëriñ bi eggoon na ci néeg bi nga xamante yàlla dogal na fa la nekkoon bu njëkk bu daan taw xaside yi nii day def nii defeenu tiim ko ngir xaside yi bañ a tooy nga xamante néeg bu daan taw day senn loolu lépp sëriñ bi jànkonte ko ba yàlla dogal lii mu am tey mu am ko nee na bu daan dem Touba comme romb ne ko yóbbaale mu bañ nee na benn suur daal la seetlu ne mas nañ koo yóbbaale te booba borom sareetu mbaam la daf ko romb mu ne ko yóbbaale mu daan ne ko yëgal ci ginnaaw ndax nga ginnaaweel ma sareet bi xoolal loola waaw yàlla dogal sëriñ bi di dox ba yàlla dogal lii ko dikkal tey mu dikkal ko biir dong yi ma la wax it daara jooju nga xamante mooy daaru Alimul Xabiir jamono jii may wax ak yow dafa fees léegi
sëriñ bi tabaxaat jeneen daara joo xamante ne bii ñoo ngi ci liggéeyu es bi eggagut nga xamante ne daara jooje wax nañ ne xaaju milliard moo koy tabax. léegi ci biir daara jooju it bu noppee lim bi nga xamante ne bii sëriñ bi bëgg na ko faa def muy juróom benn téeméeri donga te kenn du fay lépp moo koy yore te nii ma lay waxee ak yow donga yi ci boppam ñi nga xamante ne bii ñooy seeni wayjur daanaka jamono jii may waxee ak yow amul kenn koo xamante ne da nga ca defal sa doom dara même ay téere yi ñuy jàngee sax sëriñ bi moo koy jënd yëre yi ñuy sol sëriñ bi moo koy jënd kon mbokk yi loolu xam ngeen ne liggéey bu rëy la. liggéey boobu nag koo xamante ne bi yaa ngi koy taxawal te nekk ndaw say at demeewul noonu ay sayaatin jugee fële bëgg koo fay loolee moom dañuy jaral ñu gar suñ bakkan bi. waaw dong yi moom li ma la wax rek nee naa la sëriñ bi moo leen dundal amul kenn koo xamante yaa ngi ci yelwaani li war ak ñoom yëpp sëriñ bi moo leen koy defal waaw kenn yelwaani wu ci kenn génnu daara ja waaw jugewul seeni waajur sëriñ bi moo leen dundal ñoom ñëpp. léegi ci biir loolu it am na lu ma fi bëgg a jàllale muy mbir mi bu mu xewee kenn ku ne taxaw na di ci wax te xameewul ni mu demee te it mbokk yi mbir bu fekkee da nga koy jàllale wala nga koy wax war ngaa dem ba am ci preuve yu leer naññi nga soog caa àddu ndax man dafa am benn aaya boo xamante ni dafa nekk ci biir alxuraan chaque jour mbir mi mel ni bu xewee bu ma ko gisee rek maanaam damay tiit lool. muy fi suñ borom di wax naan innal lazina yuhibbuna an tasiha al fahisatu fil lazina amanu lahum hasabuna lim fi dunya wal akhirati wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna gis nga aaya boobu noonu ku ko seetantal maanaam yu bëree bëri ci yi jàpp nañ leen waaw ndax it kilifa goo xamante ne bii dafa toog waxu la defu la nga téye ko di ko sosal yoo xamante ne daanaka laalewu ca liwu ca kon yooyu dafa xaw a doy waar yi nga xamante ne moom lay mujjee it muy tey jii liggéey mu mel nii képp koo xamante ne yàlla dogal na nga song ko maanaam état dugalu ci sa loxoom amul kenn ko la ci jàppale kon képp loolu noonu jàpp naa ne képp koo xamante ne bii dang ne maanaam liggéeyal sëriñ Tuubaa moo la ñor maanaam woowuñ ci kenn nag waxuñ sëriñ bi moom maanaam daara yi bi mu koy taxawal yaakaaru ci kenn waaw loolu yi ma bëgg mbokk yépp ñu bàyyi ko xel sëriñ bi am na ci loo xamante ne bii keroog am na benn site bu ma diglu mu am koo xamante ne dafa jàllale ne bi ñuy tabax jumaa dafa am ñoo xamante ne bii dañoo ñëwoon di ko laaj ay addiye ne sëriñ bi moo leen lii ndax day tabax jumaa ma leeral foofu yi ne sëriñ bi mboolem jumaa yu muy tabax wala daara yaakaaru ca kenn lépp lu sa waay def daal mu defal la ko ca ngir liggéeyub sëriñ Tuubaa waaye nag képp koo xamante ne bii ñëw na naan leen sëriñ Moodu lee nee na daa tabax jumaa jox ko addiye sëriñ bi waxlawul lool kenn loolay nañ ko bàyyi xel waaw kon it képp koo xamante ne am nga yéene def ci daara yi muy daara yi ma tudd nii maanaam am na jëwriñ yoo xamante ne bii boo jokkoo ak ñoom sa addiya dana fa tàbbi. abonné leen abonné leen abonné leen abonné leen. birajuman barazani birajuman. abonné leen abonné leen. yu barizul muntaximan barizaman. abonné leen.